képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. waaw asalaamaaleykum mbokku Louga waaw man la Baye Cheikh Mbaye di Rock tey jii nag dama am benn problème boo xamante ni nii moom moo ma dal nii léegi nii ci police wu Louga parce que dafa am benn immigré bu voyage woon ñëw jënd oto ñu jàpp ko nangu permis mu woo ma dem di négocier pour ñaan ko njëkk police bi fa nekk bi ma demee ma gis police yi te attestation bi ñu ko bindal kun ko jox mu ne du kii du man ñu taxaw fa lu yàgg après ma gis benn police ma ne ko sëñ bi dimbali ñu ci nga lijjanti permis bi bu fekkee dafa am leneen lu ci am nga wax ñu mu daal ne ko sëñ bi da ngay respecté nit ñi waaw saane la ma ne ko da ngay respecté nit ñi waroo saaga nit ñi est-ce que comprendre nga parce que yéen a war a aar nit ñi waroo saaga nit ñi mu daal ni waa puusal nii police bi ma ne ko am naa droit taxaw fii parce que da ngeen noo jàpp inspecteur yëpp a ngi taxaw mu ne ma puusal ma puus ma ne ko foofu mën naa faa bañ a taxaw mais fii dama fi taxaw parce que mënuloo ma dara parce que yow xamoo maay kan biñ demee di waxante jàppante mam yàgg mu jug wan ma ginnaaw di dox ñëw ci man dóor ma xaw ma lu mu ma dóor nag bi ma dóoree ba léegi sama loos bi mi ngi metti parce que man dama am opération boo xamante ni sama loos ëllëgi si biir nag lu ma dal ma leen koy lancer appel ni xam leen certaine saane la le policier te porté naa plainte wut naa sama certificat médical ITT waaw dinaa ko topp ba mu sës bañu ma ci dara policiers yi dañoo war a aar nit ñi mais waxuñu leen ñuy gaañ nit ñi di gaañ nit ñi naan da leen di dóor te xam naa ko bu baax xam naa fi mu dëkk kër sëñ Louga la dëkk ñoo bokk benn secteur ni mu ma dóore nii mën naa ñëw ba ci moom fayu xeex ak moom fayu parce que mënu ma ëpp ma doole mais comme que réew mi dafa am yoon damay dem ci yoon nag lu ma yoon may ma jël sama bakkan nag laa ci teg dina ma rey mbaa ma rey ko parce que du ma ko bàyyi nii parce que daf maa gaañ te du ma ko bàyyi nii sama bakkan laa koy jaay saane la tudd la xaw ma bëgg àdduna bépp xam ko immigré bu ñëw liggéeyi yor otoom ñëw nga jàpp ko ñu ñëw di la ñaan intervention ngay saaga ay ndey ba pare di génne di bette di dóore nit ñi di génn lenn daal xamal naa leen ko barke Seydina Mohamed billahi wala dina jël sama bakkan baa ma jël bakkanam un certain saane loolu te suba lépp lu ci war nag dinaa ko def man la Rock merci wasalaam. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.